মনে মিনি নেতিলি বেন নেতিলি মনে নেতিলি বি কচ্চি মা বারা দিল কোতে দে লল দে ইয়ের না মম মনে মাম বকির সেন মাম দফা গাম নিয়ন্তি দম নি গোর মোহাম্মদ গাজা সেইমত মাম মা বারা দি gumbo mom ba tay mom lañ leen di woyé ñi bokku ci gumbo sa dañ leen di wax jëf du ko hatt ndax dafa doon nit ku tamb ci gëna jëm bok adabi bulay ak abdulay ñi ñaan ci doon day la mam bakari jur ba mayé sa jëfé nak ñu bari nak ca tool goor ga ba wat ci jëf ñi aaday warof yi xam nga bu tuur war jëfeen bu ñu xañee rek ku ne doon ko jëfe toon ñu ne bana yi dem leen xamde gumba gontu ci toolam maam bëkkëri wax ko mam nga jënde ko ah man nag duma ci ànd ak kenn mu dimbale ma ci ngonnelam mam bëkkëri na ko ayawaay lu tax kii yi moom mu to alquran man leena jàngal alquran loola tax ma ne leen dem leen gonnu lu ko nga jëndal la ko waaw bàyyi noonu la mu ne ko noonu la kat saa bo seet ko bu baax noonu la tungoon xabdulaay rekk ji dal di dem rek dem ci daara yi bam deme benn téere bu muy jàngee dafa xam benn kaamil sotti ko ci loxoom dal di commencé jàng rekk nag ba tari alquran dari loo rekkam jim tungoo moon alquran mamaraji na ne rek ne xaa day moo ko njëkk a tari ndax këram donee këram mag bokkut dal ñi bixi bam ñu bixee tari alquran ci këram kaan yëpp fekk gumbo moo nit laxasoon na dem fuuta dand fa xalliil ba tari ko ba ndajja tari alquran moo nit ngir naram gumbo it dal di mokkal xalil tari ko moo nit tëlsi mu ne ko ah wax dëgg yàlla raw nga ma jeete waa dal bu soobee la danaa la dopp ci samay sët bàyyi mii na ci sa tilo yu la bokk ngajji mi doon dari day mu ngu noonu moo ji ma mara ji ni jur bàyyi ñoom ñii gumbo nag moom sete ngajjee kay jot nañ gumbo xam ne dañu foon loo xam ne sax dëgg dëgg gumbo fuunu ko waaye mu ne jàngal na leen ñoom mboolem sete gumbo yooyu ba leen bàyyi jàngalee koom xag mu ne leen nakam dafa nee tombal leen de yéen gaay dangeen leen a tëb sax wax dëgg yàllam léegi daal dëgg dëgg nga di jot na gumbu di jeex i jot na ko loolu yeme naa foofu kii bàyyi mu ne gumbu nag ku doy war la waaye gadde jombal na ko de bit ba mamara ji nekke xaaji réew mi jëma leen tuuti ci jamono yi seet mati ku ñuy wax Maodo Bintu muy doomi bay maxtaar si bàyyi la ci mamaraji mali def lu ko yoon yare mamaraji dal di xatte xatte ba ko yoon yare rek ñu yor ko hidmet
gisoon. Seen ma dina ko waaw kay yow dal yaa wax li sedd suma xol. Alhamdulillah Touba day góor la waaye ngàcc xaw na koo rey de. Mu ne dam na ko moom kay wesu na dag ko moom kay bu ko tëy bu ko néegut maa mu indi ko mu xam fu mu toll. Deux